dal leen ak jàmm mbokkeen toxnati Yaatal Vision ñu dikk ak yéen ca la gën a fees ñu daal di koy door Yakham Mbaye kuy mbokkam demal wëri ji ko loolee nag la aw ñooñam daal di xamle ginnaaw nag liggéey bi nga xamante ne bi nag santoon na leen ko ñu ko daan liggéeyal ñoom ñooñee nag ni ki tey jile dañoo jékki-jékki rek daal di gis Yakham Mbaye daal di takku jukku daw waqit la daal di def nee naan daal di yóbbu nag bagage yi ak lépp loolee nag ña fa doon liggéey ñoo ko daal di xamle ginnaaw ab vidéo boo xamante ne bi sax ñoom def nañ ko ña nga xamle nag ne Yakham Mbaye moomee dafa daal di daw waqit la daal di def loolee nag ñoom du ko bàyyi benn yoon lan wax mu daal di sedd di leen ko topp ba fa mbaxana doone benn ndaxte seen salaire yi nga xamante ne bii waroon na leen koo jox ni ki ci weer wi le fayu leen ko ba léegi daal ni waqit daw lam fa bàyyi daal mooy ay xar daal la bàyyi ca fa nga xamante ne bii moom mooy béréb ba nga xamante ne fa lañ doon liggéeyee loolee la daal di xamle nag ne duñ ko bàyyi benn yoon mu daal di sedd di leen ko topp moom Yakham Mbaye mi nga xamante ne bii mooy jëf ju mel noonee ministre yi nga xamante ne bii tabb nañ leen niki démb mu mel ni nag rafetlu rek la ko askan bi daal di ameel ginnaaw nag ñi nga xamante ne bii kenn ku nekk tabb nañ la nag ci la nga xamee ne mooy sa domaine mooy la nga manee ca lan la daal di fal ngir nga nekk ko nag bu ñu xoolee nag poste ministère yëpp nag mu mel ni nag lim ba dafa daal di wàññeeku bu baax a baax ngir 20 ministre rek la ak juróom kenn ku nekk nag lan la daal di tabbee man nga ko bu baax a baax loolee nag la askan bi daal di jàpp nag ne nguur gi nga xamante ne bii nag moo fi nekk bees xamante ne ñi ngi koy liggéey jàpp nañ ne nekkul loo xamante ne bi lu ñuy tàndatu la dañ ko dal di jekku te man ko te it am nañ yaakaar ci ñoom bu baax a baax loolee nag la askan wi daal di jàpp nag ginnaaw liste ministres yi nga xamante ne bi génn na it ni ki démb ca njiit la di Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi moom la nommé ngir mu nekk nag premier ministre di njiitul jëwrin yi